ko woowee dina ma coupé. wala du ma faale. wala mu ne ma lii ak lii wala mu ne ma lii ak lii fee la xarit jaar jotu maa jot. jamono jii nii bu la Wally woowoon Baaba Maal wala fooy dem. waa macha allah damay wuyu Baaba Maal. loolu du yàq mbokk gi Baaba Maal woote nekkul mbokk Wally woote nekk mbokk ngeen bokk seen ñaari papa yi bokk nga ni Baaba Maal ngay wuy ji. ngay dem di enregistrer feneen ñu lay jëlal en charge mais lan moo tax teguñu la loxo parce que Wally fi mu toll nii dañ kaa jàppale ba egg fi mu egg lan moo tax yow nga bokk ak ñoom benn deret teguñu la loxo ba ngay enregistrer feneen di am lu la metti ba nga koy jooy tey soxol. mooy dama dem studio boo xam ne bokk ñoo man dara bokk ñoo man fàllare bokk ñoo man kàllare ñu téema. salaamaaleykum téléspectateur yu Authentique Prod ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte bu baax jàkkaarloog yéen di kontaan saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen li may wax saa su ne télé bi télé askan bi la Sénégal Afrique ba bitim réew ñëpp a ngi koy bàyyi xel ndax léppay ñëpp lu ne ku ne ngi ci te ku tax ngay tax te musul taxaw ni maa tax soo goree dëgg-dëgg doom yaay ne ko yaa tax mooy tax Authentique Prod moo tax yéen ñëpp ngeen kontaan di békk tey nag seen émission bi nga xamante ni moom nañ leen di defal chaque semaine. tey dafa indiwaat delloowaat buum ca mboy ga muy émission boo xam ne yéen a ko doon laaj te ku doon laaj ca Faly Ngoye ngi mu émission boo xam ne li ci biir la émission li ci biir tey kan la seet si artiste bu mag artiste national comme international ki dëbb Géejawaay ba mokk dëbb Sénégal rawatina tournée yi nga xamante ni fii may waxanteeg yéen tembe dañ koo njatt tongal ko waaw fekk ko fii si biir këram fi nga xam ne mooy Géejawaay marché Sam fas yéene waxtaan ak moom bu baax a baax incha allah waaye laata ñuy sori dañuy nuyu képp koo xamante ni tamit kilifa diine nga kilifa aada ñi nga xamante ni tamit dañoo tawat yal na yàlla yëkkati seen bopp ba ñu jóg dellu ci seen i activité ñi caabi féeti ginnaaw saa su ne ma wax ko ci ñu la ñu bokk na leen di bàyyi xel yal na leen fa yàlla génnee wooy dawli ci biir suuf maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu xaare leen àjjanay firdawsi kon nag di leen wax nag c'est déjà parti l'émission nun koy faral di waxee saa su ne waa mais lan la. asalaamaaleykum maa ngi nuyu àddina yëpp ginnaaw bi ma tàggoo yàlla tàgg yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur muy Fatou Seck ak ma Fatim ku jambay Seck maa ngi leen di dalal yéen ñi nga xamante ni nii ku mel ni maam Cheikh borom Authentique Prod ak Dija Thiat maa ngi leen di dalal di leen daloo yéen ñi bàyyi kër yëpp dugg ci man te jóge fu sori waaye dalal naa leen dal leen ak jàmm. d'accord di leen fàttali ni émission li ci biir tey artiste la seet si dañuy waxtaane li ci biir fecc li ci biir artiste bi fan la jógee moom mooy kan jaar-jaaram mais dinañ waxtaan ak moom ci programme bi nga xamante ni tamit chaque instant mi ngi koy def di wuy ji ay artistes ba pare dafa nekk nag woykat international def na ay morceau yu bëri dinañ ci ñëw incha allah def na ay clip mais balaa ñuy sori ci waxtaan sa jaar-jaar ak musique jaar-jaaru Aminta Ndiaye mooy kan Aminta Ndiaye ñi nga xamante ni bëgg nañ la xam te xamuñu la. waa man la Aminta Ndiaye Seck borom bumbum saye Aminta Ndiaye bokk ci Ndakaaru di lébu di Faramareen bokk fu baax daal géwél yu baax yi daal boo leen di wañ macha allah man fa laa bokk. d'accord bëggoon nañu xam lan moo indi Aminta Ndiaye bum bum saye parce que dafa am benn morceau boo xamante ni bi ma ko doon seetaan maa ngi nekk xale muy morceau Demba Dia mooy fu muy woyee naan bum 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 pour man sax morceau boobu moo indi sa tur bi. waaw bum bum saye nag macha allah dama ko xalaat rek la waaw xalaat rek la ndax dama nekk benn tournée macha allah. fi nga xamante ni mooy Kaolack nangaan foofu laa xalaatee ni war naa def bum bum morceau bum bum saye boobu ma defal ko sama mag morceau bi tudd bum bum saye. d'accord di leen fàttali nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Authentique Prod ci seen émission bi nga xamante ni mooy li ci biir kii mbokk la ci Wally daa doon Faramareen ci ndey ci baay papam ak papa Thione Seck bokk mu nekk rakk ci Wally wala sax mën naa doon tamit mag ci Wally ñu bëggoon xam Aminta Ndiaye lan nga bokk ak Wally Ballago Seck. waa laaj nga ma lu ma sawar macha allah Wally sama papa ak papaam ñoo bokk benn baay ma Fatim Seck ay sama papa ndey misal laa ma ko jur moo nekkoon taaw sama maam Cheikh Seck aawa macha allah Thione Seck sama maam Nagoy Ngom moo ko jur
jur ma penda macha allah Kéba ñoom Ousmane ak sama bàjjen yu baax yooyu ñoom Khady Seck Ngin macha allah Anta Jama Ngin kon ñoo bokk baay sam papa di ma ko coon Seck waaw may rakk ci Waly. loolu yëpp dinañ ci ñëw fi ñuy gën a xóotalee waxtaan bi fi ñu koy gën a xóotalee mooy est-ce que bi ngay def art maanaam nga nekk fecckat tey ba àdduna bi yëpp di la dégg sa papa ak sa yaay bi ñu njëkkee dégg ni da ngay fecc wala nga tàggu leen ni da ngay fecc est-ce que nangu nan ko. waa sama papa ak sama yaay loolu dama leen cee fekk ndax mën naa ne ci xaalisu art ci lañ ma ngénte sama papa da doon woy morceau bu Thione Seck woy ci morceau yu njëkk ya macha allah sama papa moo ko ànd ak moom yii bind na ko yii ànd na ceeg moom awu commencement ak fee ay bëyeeg la muy ratak ay sàngara yooyu yëpp macha allah sama papa moo ci ànd ak papa Thione muy ma Fatim Seck kon man ci laa juddoo sama yaay Sarano la nekkoon tëgg na ci du Njaay Rose macha allah nekkoon Sarano tukki na ci sama yaay ci la dem France ci aar macha allah ba yàlla def léegi mi ngi toog kon aar dama cee judd. sa papa est-ce que daan na bindal Waly wala muy aw Waly muy bindal papa Thione wala muy aw papa Thione. waa sama papa waaw daan bindal papa Thione di ànd ak moom aw ci suuf ak ci kaw. mais est-ce que daan nañ ko gis sur scène. sam papa waaw daan na dem ci Thione bi Thione di dund daan na nekk ci Thione macha allah Assane Ndiaye fan yii rek am na ay mbeeraay yu mu def ak sama papa. am na fan yii rek sama papa am na mbeeraay yu mu def ak Assane Ndiaye macha allah muy seen mag waaw. d'accord Amina Ndiaye bi mu dalee fecc ak léegi wàññi na ay millions ñi naan wàññi na ay kër ñi naan wàññi na ay oto Amina Ndiaye fan la jëlee xaalis kan moo nekk sa ginnaaw dëgg-dëgg wax nu ban sponsor moo lay gunge. waa macha allah man samay ñi may gunge samay waa koñ lañu samay xarit ñoo may gunge ñu ci mel ni waa kër joolaay ñoom Fallou ma jom bàcc borom maamu daal ori yaay maam mati ñoo may gunge sama xarit ñoom day njilaan ñoom day mari ñoom sali lawbe macha allah ñoom fan ndooy ndooy mari maram ndooy caatu meel ñanga macha allah macha allah ñoo may gunge tubaarkàlla ay caane ay kaja feckat yi macha allah daal. waaw mais nee nañu Aminta bale Pape Moussa Sonko ak papam Buli Sonko macha allah may Sénégal xamante fii kay gi am ak man ñëpp jàmm kon man ñëpp may gunge ñooñu ma lay wax nii rek ñoo ne ci sama ginnaaw di ma gunge. d'accord nee nañu amoon ngeen fi jamono yéen a téye woon bës bi téye woon lëmbal bi bépp fecc boo xamante ni ñu ngi koy fecc rek yéen a ko téye woon mais jamono ji da ngeen a fay ndax Awa Banaya ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Ndiaye lu ñu lëmbalul baaxul. waaw macha allah loolu moom dama ciy ree ndax bu ñu yoree suñuy rak ñu dem ba téye lu ñu téewoon mbaa li ñu téewoogul loolu day neex avec plaisir. xale ñu tudd rek ngeen ni suñu rak lu tax nangu woo leen ni accepter défaite bi leen yàlla jox. non non loolu du défaite. ab jàmm day nangu dogal. tubaarkàlla ñoom lu ñu war a am ñu ngi koy am waaye ñun lu ñu war a am ñu ngi koy am. kon nangu ngeen ne ñoom ñoo leen mën. ñoom danoo mën pire yal na leen yàlla jàppale. ñu ciy am lu leen neex di ci tedd ndax ñu ngi am di yóbbu seeni kër waajur kon macha allah lu nu am doyul nanu gën a am. est-ce que mës nañu gis nga feccal Waly Seck sur scène wala kilibam yi nga xamante ni jot na ko am est-ce que jot nga see jaar. waaw Waly kilibam bi mu njëkk a am muy ngéwal bi mu njëkk a génne ci sama ëttu kër maam nday mi salaam Medina kër ga ngéwal waa kilib boobu fecc naa ci man Ndey Cooni Seck mi ngi Espagne sama rakk la. man Nogoy Ngom seng biram koy kéwé yaay Awa Diagne ak Rama Sey macha allah ak sama bàjjan bu baax bi Khady Seck Ngin Daba Seck na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana ak Ngone Gueye Seck ak sama bàjjan Kole Mbaas. nee nañu Waly ku mu feccal ku ko feccal wala ku nekk si kilibam da ngay bëri xaalis ba tax na xam naa looloo tax ñu lay coow naa ni yor nga oto yor nga ay kër xam nga. te tey kër gi macha allah dafa taaru da ngay dugg sax nga xam ni kër artiste la maa ngi nuyu Abdou bu baax a baax da baax Malick sama doomu ndey lu mu bongoowul baaxul gis ngeen ko moom moo nekk noonu ci lii nu mu tudd sax nu ngeen koy woowee. balafon waaw moom moo nekk si balafon boobu noonu yaay booy moom moo nekk foofu si balafon bi di yëngal waaw moom moo nekk si balafon bi di yëngal lu neex dégg ngeen loolu
boo ko gisee da ngay yaakaar si bongo bi rek la mënee mais ndeke mënewul si bongo sama xel dem ni bi ma invité Sunugal 24 mu ñëw fa di yëngal lu neex mais Boum Boum Sayé am na koo xamante ni nee na jamono jii nii moom moo téye lëmbal bi képp kuy lëmbal ci Sénégal moom ngay wër muy Thiané Dieye sa doomu ndey yéen ñaar. ah Thiané yàlla moo ko booleeg man ci Baaba Maal ba yàlla def programme yu ndaw yi ñuy ànd macha allah mën na lëmbal moom. kon nangul nga ko ni jamono jii nii moom moo leen dàq fecc. waaw moom mën na lëmbal lim la mën na ko moom mën na ko lim li mën na ko moom mën na ko. kon nangu nga moo la dàq fecc. déedéet ndax man dama cee juddu yaru ci màgg ci di faramaareen 2 fois ci yaay ci papa. mën ngaa nekk faramaareen non mën ngaa nekk faramaareen ci ndey ci baay ci maam nit juddu nekkul faramaareen dàq la fecc mooy li dal Thiané. waa lépp mën naa ne fii àddina la lu waay neex na wax loolu mën naa ne Thiané mën na fecc macha allah ku mën a fecc la macha allah waaye tubaarkàlla man Aminta Ndiaye Seck kenn du man Baara Mbaye bu ko ñëpp bëggee maa tax. ah bon. waaw loolu la yàlla dogal bu ko ñëpp bëggee maa tax. waaw mais Thiané dañoo def benn vidéo boo xamante ni adduna bi yëpp seetaan noonu ko même pas 3 jours mu am ay 55 000 wala jàpp 60 000 yoo xamante ni macha allah ay nit seetaan nañ ko ñu bëri dagg vidéo bi di ko dugal TikTok bi nga njëkkee yëg ni def na vidéo bi yëkkati loxoom ni képp kuy fecc Baara Mbaye maa la mën ñëpp mën la ñuy wër lu mu la def. ah loolu avec plaisir ndax tubaarkàlla day fecc ba mu neex wax li ne ci moom loolu ku ne sañ na ko kon loolu mu def dafa neex noonu la de. ku taxaw rek yëkkati sa loxo ca kaw ne mana waaw coow li bëri ñu ni Aminta Ndiaye lu mu sol lu nekk États-Unis lay jógee daal ba ci yére macha allah gis nga li nga sañse greffage tax na montre or ay jaaro jama mais kan moo nekk sa ginnaaw. waaw macha allah man nag tey lii ma sol nii tey sama rakk ma solal Kolle Mbaas Seck maar Yacine may sa bige maar sama caatu yaay tey sama caata ma solal tey sama caat tubarkàlla moom la ñu yónnee. lii ma sol lépp ci décembre bi. lépp ci émission bi. lépp ci émission bi ni ko defal lool neex sama caat ëlbatiku gees ni ma tubaarkàlla kenn du yow solal ba mu neex maa la ko jébbalaat tey sama caat moo ma solal moom lañ ko yónnee nag. d'accord. États-Unis mu yónnee waat ma ko tey sama caata ma solal. d'accord ñu gis ni yaa ngi feccal El Hadj Baaba Maal sa digganteeg Baaba Maal yéen ñaar. waa laaj nga ma lu ma sawar. laaj nga ma macha allah sama baay boobu nga xamante ni nii tubaarkàlla du ma ni moom a njëkk a génne Sénégal waaye moom a mujjee génne Sénégal nii ndax bi ñu fi mujjee dem ci FESPACO bi présenté Sénégal moo ma yóbbu macha allah ma koy sant di ko gërëm di sant Wadeen bu baax a baax muy suñu ménageur di sant ki nga xamante ni mooy ma yoro jaar nga si Waly jaar si Baaba Maal ñoom ñaar kan moo ëpp cachet kan moo dàq fay. non kase Waly nag moom xamaguma ko. kase Waly xamaguma te yow nga nekk mbokkam ngeen bokk benn deret. waaw parce que clip boobu bi ñu ko feccee dañ koo fecc ngir mbokk fecc ko ngir deret fecc ko ngir famille muy clip bu njëkk te kuy doog a door dañ ciy jàpp ñu ñëpp def muy famille. mbokk ba du la fay te yor ay millions ay milliards. waaw mais booba tollagul fii booba mi ngi doog a jug. booba mi ngi doog a jug ndax ndaw liy doog a jug da ngay raam. yaa ngi ci nekkoon bi dara doonul dara ngeen àndandoo di raam di jógandoo lépp lu ngeen def daanaka yéen a koy defandoo bi mu demee ba neex lan moo tax gisuñu la foofu ak 4x4 yi ñuy dégg mi ngi koy may ak kër yi billet màkk yi. waa àddina moo demee noonu bootaay bu wëy jekk te macha allah ñun bu ñu bëggee ñeneen ñi bëgg fans yi ak waa mbedd bi ak tubaarkàlla ñi nga xamante ni dañoo bëgg Waly bëgg ba ñooñu sax gën a xër dañ leen di bàyyi ak moom moo waral ñu bàyyi koog ñoom d'accord mais est-ce que nekkul ni dafa neex rek ñu beddi leen indi ñeneen teg yéen tamit ngeen siisu commencé wax yoo xamante ni tamit day tax ñu mere leen. non siisu non déedéet duñu siisu xam nga lu tax duñu siisu mooy bu ñu sañoon kër gu nekk boo sañoon am fa ku mel ni Waly kër gu nekk boo sañoon am Michael Jackson Waly tubaarkalla mooy suñu Michael Jackson. d'accord mais ak lépp lu nu mën a wax nga nekk si bi dara doonul dara amoo fa 4x4 amoo fa dara tey Ndeye Ndiaye Banna yaa dem même pas 1 mois wala 2 mois sax nga dégg ni may nañ ko 4x4 mais loolu dina laal sa xol. déedéet mais loolu yéene la rek xëy na dañ ko yéene te ku ci nekk ak fi nga toll ci nit loolu la rek.
te ku ñeme dañ laa dee loolu la rek de. ku ñame dañ laa dee loolu dafa mel ne wax la de am na looy bëgg a junj. waaw ku ñeme dañ laa dee boo ko gisee am na ñu bari ñoo xamante ni ci luñ jot rek dañ leen cee jàppale. dañ leen a jàppale. jàppale leen ci loxo mbaa ñu boole leen ak liin jàppale leen bu baax looloo waral loolu. d'accord ngay ànd ak Baaba Maal di ko feccal di dem ak moom fu nekk ci tournée. maanaam mu leen di fay ay xaalis bu bari. Baaba Maal bi nga dalee nekk ci moom ak léegi ak bi nga jaaree ci Waly jamono jii nii bu la Waly woowoon Baaba Maal woo la fooy dem. waa macha allah damay wuyu Baaba Maal. xam nga lu war attention Baaba Maal parce que day mag di suñu papa ñun ñëpp di suñu kilifa. boole ci tamit xam nga bu mag wootee xale wootee macha allah da ngay topp mag surtout mag mi la defal teraanga. Amina Ndiaye loolu du yàq mbokk gi Baaba Maal woote nekkul mbokk Waly woote nekk mbokk ngeen bokk seen ñaari papa yi bokk nga ni Baaba Maal ngay wuy ji. déedéet parce que boo gisee loolu dafa am foo xam ne dama ko faa teg jaar fa ak Baaba Maal déggoo ma ne la Baaba Maal doo ni moo ma njëkk a génne Sénégal waaye moo ma mujjee génne Sénégal bi ma jugee ci loolu ba teg ko ma def morceau dinaa ñëw ci morceau bi ma def bi ma defee morceau ñu toog Île de Saloum Baaba Maal yóbbu ñu fa kilibam ñu déglu morceau bi mu jël boole maak benn américaine bi ñuy wax yuuxaan déglu morceau bi ma defal Waly benn artiste bu mag woyaloon na yuuxaan ba pare ndax ñoom seen biit rek la ñu yor bit bi yaa ciy teg yuuxaan ni na ñëpp dindi man ma teg morceau bi ndax man la bëgg ma woy ko muy morceau bi ma defal Waly moo ma may loolu Baaba Maal boole maak moom andi ma ci fi nga xam ne mooy isi joom ni ma defal lu la neex ma dugg 5 heures génn 6 heures muy mardi incha allah ma clip ko mercredi ñu yóbbu fay ma ci xaalis su bari nag. d'accord mais li ñu jaaxal ci programme bi mooy guddi lu toll nu guddi Ndakaaru Youssou Dieng woote ka nga sañse lu rafet gisuñu nga yéeg sur scène def playback xanaa problème dafa am. non benn problème amul xëy na àddina la rek. am na loo jàpp sa xol de. ki nga xamante ni mooy Jo Mbaye Jo yaayam ak sama papa moo bokk ndey ak baay woo na ma ni ma am nga fi ay ticket bi ma ñëwee macha allah jël naa ko man ak sama mag ak sama rak ñu dugg toog leneen li ci des nag dugaluñ ma ci dugguma ci gis naa ay nit di pele ba gis naa ay nit yu joué macha allah sama morceau Youssou Dieng dégg na ko sama morceau ñëpp dégg nañ ko ci famille bi ma bokk ñu ko ci déggul dañ leen di wàññi. macha allah mais est-ce que nekkul loolu xeetu tuutal la nga nekk mbokk nekk deret ñu war la woo nga def playback comme ni ko ñëpp di defee sa morceau wër àdduna di ko toj ñu woo ñoo xamante ni duñu ay mbokk mën naa wax ni sax yaa leen dàq woy loolu est-ce que du xeebeer xeebuñu la. waaw mais buñ ma xeebee ñeneen ñi xeebuñu ma du yaa ngi ne xeeboo ma bàyyi kër yëpp nga dugg fi ñëw jël ma ànd ak man ni jàkkaarloog man maam Cheikh Fall mi Lamp Fall ki nga xamante ni boo demee Touba moom ngay njëkk a seen. booy génne moom ngay njëkk a seen sorol ba. dëgg la yéen xeeboo leen ma. kon nag macha allah nag sant yàlla bu baax ca lañ ma woo solo naa ba jekk macha allah ñëw toog teg la samay tànk seetaan ba mu jeex ma dem ndax géwal laa te ci ndakaaru laa bokk boo waññee ndakaaru danga ma ciy boole. lan moo indi nga defal Baaba Maal morceau te morceau bi dégg naa toj na àdduna neex na Baaba Maal moo ko jël en charge maanaam lépp loo xamante ni mi ngi ci morceau bi fay geeg préparation beeg lépp moo ko def. morceau bi tubaarkàlla macha allah morceau bi Baaba Maal lu mu ma ci may rek dama koo lekk. ndax dafay ànd li ci gën a neex mu def ko ak man mooy fu mu jëm yóbbu ma pelee bag morceau bi. Casamance ndax dëkk bu mu dem yóbbu ma. tubaarkàlla ma dem pelee bag morceau bi décembre daaw morceau bi aw ma temps. Baaba Maal fu mu dem maa njëkk a yéeg pelee bag morceau bi kon loolu dafa neex nga defal nit mu sopp lay yéeg la faale la xam yaay kan dafa neex waaye morceau bi nag noonu lay mën a mel ndax gis nga bi ma koy def boo tafaa soog maa demba. mu ne ma doo joxe dara mujj gi ma ne ko damay jënd courant far foos. soog arrangé lépp. ki nga xamante ni mooy Birame Dieng rakku Ami Collé Dieng aw ma ba mu neex. morceau bi Sénégal dinañ ko dégg. Abdou Ngom jaari Khoudia Ndiaye ma Khoudia ak Birame góor bàyyi papa bàyyi kinne mu ndaw ñëw tëgg morceau bi muy ñëw joxuma ko paasu taxi mu ñëw dugg bi muy génn Birame Dieng moo fay taxi ba mu dem xanaa loolu dafa neex ki nga xamante ni mooy Njaga Mbaay mbalax ko. Aziz tama ñëw tama ko bi mu paree ma ni damay fay 2000 Aziz tama mi ci titi Aziz da dama da nga yabaate macha allah boo rek tafaa di ma jox may lekk di ma jox may naan nday soxla ne sama wet di ma cotiser man lan laa war a wax. gis nañu ku tudd morceau boobu sa xel day tooy ba da ngay tuur ay rangoñ lu waral loolu. li waral loolu mooy
mooy dama dem studio boo xam ne bokk ñoo man dara bokk ñoo man fàllare bokk ñoo man kàllare ñu téema gisuma kenn koo xamante ne nii day enregistré naan day jënd courant 10 000 francs ñu téewal ma ci morceau boobu gisoo benn tëggkat buy tëgg dem ne bu ma kenn fay dara gisoo koo xamante ne ni awul na la sa morceau pare jël xaalisam fay ko ay taxi gisoo ko Aziz Tama mi tamaatiti di dem fu ne ñëw téema nag di ma tamaat ba neex ni ma demal. lu waral sa xol tooy nga jooy. loolu ñi may jàppale ñooñu liñ ma defal ci morceau boobu loolu dafa rëy ci man séentuwuñu ci man dara séentuwuñu ba xam Baaba Maal jox na ma wala jox ñu ma séentuwuñu ne am naa ci dara ñooy ay jàmbur yàlla di def ak man loolu su ma wéetee dem ca studio ba waxtaan ak ñoom su ma meree ñu xool ci lan laa ne ñu waxtaan ak man te ñi ay jàmbur yàlla jàppatuma leen jàmbur dama leen a jàpp sama mbokk samay famille avant sama famille ñoom la studio Tafa Sogle bi nekk Yëmbal mu téema comme doom ji ma jur su ma enregistré lu mu guddi bu paree day taal otom andi ma soog maa demba yàlla sa jàmm yàgg. mais lii boo ko waxee est-ce que du indi féewaloo sa digganteeg waa kër Faramareen. déedéet parce que ku ci ne ni mu la téewee. mais lan moo waral nga bokk ak Wally seen ñaari papa yu bokk Wally yor studio Mbaye Sy Ndiaye yor studio ngay dem di enregistrer feneen ñu lay jëlal en charge mais lan moo tax teguñu la loxo parce que Wally fi mu toll nii dañ kaa jàppale ba egg fi mu egg lan moo tax yow nga bokk ak ñoom benn deret teguñu la loxo ba ngay enregistrer feneen di am lu la metti ba nga koy jooy tey soxol. waaw morceau bi ma njëkk a def maa ngi ko defee studio Mbaye Sy bi ma defal Wally macha allah ba ma ñëwee nee na ma sa studio la nag waaye képp kuy dugal nee na ma kii war nañoo am lu ñu yëkkati teg ko ci loxoom kii Tama bi mu ñëwee mu ne ma Yatma ñëw na yëkkati naa ñu ko lii pour Yatma saar li ma yëkkati jox saar li kuy tëgg Cheikh Anta Ndiaye sonni ci loolu nag ma koy gërëm Ndiaye Talla Bakar Kodd mu sonni ci loolu damay woon naan ma kaay ñu eggale morceau bi yëkkati naa ñu ne lii dañu koy jox Cheikh Anta tubaarkàlla lépp loo xamante ni nag war naa def moo xam bu dee morceau da koy defee 1 million wala 500 000 bu dee fukk sax képp ku ci laal loxo rek jox naa la li nga xamante ni loolu nga ci war a am ci studio Mbaye Sy may nuyu Benjamin Fallou Ndiaye jàpp na ci bu baax studio boobu jaar naa fa nag waaye nag bàyyi naa fa li nga xamante ni moom laa am macha allah képp ku ci laal rek yaakaar naa ni am na lu ñu teg sa loxo. d'accord ñu dégg it aussi am na benn morceau boo xamante ni da nga kaa woy Wally woy ko ci lu neex bàkkal ko ci ay maamam te yéen ñaar seen ñaari papa yi bokk est-ce que bi nga ko woyee ba pare yóbbu nga ko ba këram teg ko ci loxoom. waa morceau bi nga xamante ne nii ci la pare dem naa ba kër Wally mu ñëw Wally moo ko njëkk a jël ci téléphone am jël ko récupéré ko ci téléphone am laaj na ba xam am nga ay chaîne laaj na ba xam am nga compte laaj na ma yu bari ma ne ko léegi lii aw ma ko léegi lii aw ma ko mu jël ko ni ma macha allah dinañ ci jàpp ñu clip ko am kum ma booleel ma ko woowee dina ma coupé wala du ma faale wala mu ne ma léegi lii wala mu ne ma léegi lii fee la xarit jaar jotu maa jot ak ci Wally kan ngay woo mu lay coupé noonu. ki nga xamante ni moom la ma Wally booleel. lu tax loolu. wala mu ni ma xëy na ñoo ko wala mu ni ma Wally dafa jàpp wala waxuma woon lii wala après su ma ko waxee dinaa la rendre compte ma daal di toog ba mujj gi morceau boobu ki nga xamante ni mooy Papa Thione na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. sama papa jooju moom laa ñëw wax ko ni ko dama defal Wally single mais waxtaan noonu naa ak man nag ni da ciy clip waxtaan ak man lépp mais ki ma booleel ba tey mujj maa jot Wally jaabante bi bari na mu ni ma Wally xam naa li muy jàpp dafa bari ma ne ko dëgg la mu ne ma morceau bi pare nga am nga loo sol ma ne ko waaw am nga yére am nga dàll ma ne ko waaw am naa yëpp booba waa koñ bi jàpp nañ ci sama xarit ji ku yor robe di nga andi ku yor yére bu rafet di nga andi lu waay yor di nga andi sama yaay génne na cuub ci waxandeem tegal ma macha allah lu waay yor di nga andi di ma am ma ne ko papa am naa lépp lu ma sol mu ne ma kon naawoo ki nga xamante ni macha allah moo koy tourneel ay clip mu tourneel la mu yóbbu ma sama ëtt ba ñu tourné clip boobu ci sama ëttu maam nday mi salaam ki nga xamante ni mooy Ngoné Jàbba Seck sama doomu baay jàpp ci lépp xotti lu bari laay naar sama mag gi nekk Espagne
di ma yónnee xaalis mën naa ne robe bu cher bi ma sol moo ma yónnee 100 000 francs ni Ngoné na ko jënd ak lépp lu ci war rek wax ma def ko ci macha allah. mais xam nga lan moo ma xaw a jaaxal tuuti en tant que Wally ni mu nekkee artiste papam nekk artiste xam na ni yoonu artiste ni mu méttee lu nekk di nga ko dégg boo amul jàppale day métti pourquoi pas mu lay booleeg ay nit te moom mu waroon la mën yëkkati loxoom teg la ko nga dem. waa xam naa daf ma booleeg ay nit xam naa pour moom man déggoo ma nit yooyu soit ko xaw ma daal lu ci ne. yàlla moo xam est-ce que du looloo tax nga am loo ko jàppal ba léegi. yàlla moo xam mais jotaguma ci Wally mënu ma koo jàppal dara. ndax lu dagg moroom man lay fekki te mbuus du def lu gën pepp. te ñoo bokk maar fëri ma tamit ci Kébé mi ci Jolof ma njóbbu Ngoné Mbaye faramaare. mere woo ko ci loolu. déedéet coono ko jur ma Fatima ma jur. bi ma demee studio di ko way jeexu ma ko laajteewu ma ko nekkuma di enregistré ba mu yàgg ma ne kooku nu yaayam tudd wala nu papam tudd wala nu magam tudd dama ko ni ceex ci sama loxo bi. ndax li ma ne ko ñoo bokk benn maam te deret ji benn la tubaarkàlla ma siisu loolu way ko ndax li ma dégg ci réew mi li ma naan ko Wally dégg nga yërey jigéen dégg nga yërey góor yow nga ni rëmm. d'accord ñu partagé photo yi partagé vidéo yow nga ni rëmm dégg ngay vocal dégg ngay waxi démb. dégg yërey jigéen dégg jigéen góor foofu laa xalaatee ma woy ko ndax macha allah comme mi ngi def lu neex di jéem di xale muy dégg yenn baat yi ma ñëw tegu ci baat li loolu ma woyloo moo def morceau bi ma njëkk a génne. kon fu mu nekk nii il faut nga woo Mbaye Sy Ndiaye woo Wally Seck woo ki nga xamante ni moom mooy def. waaw Fallou Benjamin. waaw Fallou Benjamin sama xarit la sama jëkkër ndax tax ma féete woo. xam nga li gën a neex mooy yëg Fallou su ma ñëwee dina ma gunge dina jël xaas bu bari jox ma ko dina ma topp dina waxtaan ak man dina ma jege xam na may kan sopp na ma bëgg na ma xam na fu ma teg macha allah xale yi daal ñun xale yi daal macha allah ay ku ci melante ni ay Bas Mbaay ay Mass Ndiaye doom ma penda am na loo xam ne sax moo ko dugal ci studio Bassar bi. mais loolu bi ko sa yaay ak sa papa wala famille bi déggee famille Faramareen est-ce que indiwul problème seen biir parce que lu toll nu Wally ak fi mu jaar ñu jàppale ko ba mu egg fii muy doomu Papa Thione yéen ñaar ngeen bokk ngeen doon ay doomu baay mu war la jàppale toog seetaan la ni jàppale wul nga woy morceau ba pare yóbbul ko ba këram mais est-ce que loolu bi ko seen waa kër yëgee ñaawlu wuñu mbir mi. léegi yéen kenn ñaawloogu ko. ndax toujours Daba Ndiaye ma ca Italie magu Mbaye Sy Ndiaye doomu Xadi Sekk Ngin Daba nee na ma Wally dina ma yónni sama jàmm bu rëy boobu. macha allah jongo ma pire borom Italia. nee na ma dina ñëw. yaay Benjamin Daba newoon na ma Wally man lay yónni gisaguma ko. tubaarkàlla damaa bëgg comme lii ñu ci bare ñi ne ci Wally dégg nañ ko. damaa bëgg yéen ñii ngeen won ma Wally te joxal ma ko. neel yéen yónni naa leen bis ni ki tey leen ko sarak Aminta Ndiaye Seck borom bum saye doomu ma Fatim Seck ak nday mi salaam ak Daba Ndiaye ak Kine Diagne ak Nogoy Ngom moo ma yónni nee na damaa soxla sama mag ji xaalal leen ma yoon mu wuy si ma xaalal leen ma yoon mu déglu sama morceau bi te teg ma loxo damaa soxla sama mag gi Ndiaye yéen laa am ginnaaw yàlla ak yonent bi damay bootu ci seen ginnaaw. nga gis ne am na ñoo xamante ni ñoo la ko tere gis. waaw dama koo gis xëy na lii bu ko déggee ngeen jox ko dina xam ne dama koo soxla mënu ma koo jot. ku ci mel na kan ak kan boo doon lim ñoo la tere gis Wally. du ma lim seeni tur mais bi ma wootee dinañ ma ni fii la xari jaar fii la ginaari jaar mbaa léeboon lippoon amoon na fi naanaa. non bu dee limoo dafa mel ne da ngay ragal li ngay wax. macha allah waaw nangu naa. waaye li ma soxla mooy yéen ñi dama leen a yónni. te ndaw ngeen. te macha allah gis naa leen seen loxo set na. seeni caméra macha allah te it fi ngeen ma fekk dafa sori. da ngaa bëgg a Wally ñëw te ci bi yow ngeen di ñëw da ngeen a xuus. macha allah te ku ñeme dañ laa dee. dama leen a yónni wool leen ma sama mag ji nga xam ne damaa bëgg yow Wally Seck man Aminta Ndiaye Seck doomu ma Fatim Seck ak Fatou Seck sëtu Ndey mi Laam sëtu Nogoy Ngom sëtu Kine Diagne sëtu Daba Ndiaye macha allah ñu bokk lu ñu bokk te loo rax moo da cee taxut dama laa soxla te woo naa ñëpp macha allah ak bépp Faramareen di nuyu samay rakk ay manjaay bambali ba tey maa ngi seen ginnaaw samay góor yàqum naar macha allah te Faramareen dafa yaatu de ñoom Baye Cheikh a ngi ñëw yàqum naar xale yaa ngi woy di ñëw di nuyu ki nga xamante ni nag moo ma aw muy Mbaye Guèye njàmmeeg maar Xaasim ak Seynabou tubaarkàlla soxna laa Wally xaalal leen ma yoon ngeen joxal ma ko ni ko maa ngi ni toog ci tuuti yàgg naa fi at ak nangam. Wally dee ma woo Mbaye Pelé bag macha allah
war naa mën a pelee ba wàcc ci la bokk ci mbir mi la ndax tubaarkàlla yow laa njëkk a way. d'accord ci biir playback boobu dañoo gis Wally am na concert yu bëri yu muy def day woo xale yi tout tànk yi di leen may loxo ñuy woy bu fa leen di jaar xam leen ñii mu jàppale leen ñu enregistré son ñii def vidéo pourquoi pas mosuñu laa gis si kaw seen Wally Seck nga woy te yéen ñaar seen ñaari papa yi bokk. waa ku ñeme dañ laa déey te ku fi dem dañ laa jàppale xëy na moom moo ngi ci kaw am na ñu nekk ci suuf ñoo ma war a yéegal ci kaw étage di ma jàkkaarloog Wally ginnaaw yéegaluñ ma te yóbbante bi bari na te yéet bi ma ko mujjee gis am na ku ma boole loon ni ma boole naa la ak moom yàlla rek a fi ne pour ngay ñëw di pelee ba pour ngay ñëw def li boo wàccee moom moo lay fay kenn du la fay su ma ko woowee dina ma ni xaaral wala naa la woo wala dañoo nekk ci programme lii wala dañoo nekk ci programme lii ma dem ma mbaar ndax ñoo bokk deret nag damay siisu Faramareen day siisu. d'accord mais boo nee dañ maa nëbb Wally am na entourage kon da nga bëgg wax ni xanaa entourage bee tax mënoo gis sa mag. ginnaaw mënuma koo gis yéen bu ma leen yónnee yéen di ngeen ma ko woon yéen bu ma leen yónnee yéen di ngeen ne Wally Seck tubaarkàlla sarak Aminta Ndiaye Seck borom bumbum saye ki la njëkk a woy ba woyu jur lu ne macha allah moo la soxla moo bëgg nga teg ko loxo muy ñëw te bu ñëwee jàll bu duggee toog. d'accord kon Wally Seck Mbaye Sy Ndiaye ki nga xamante ni moom mooy kii def kii bi Benjamin ñëw leen ngeen wuyu Aminta Ndiaye borom bumbum saye nee na Wally magam la papam ak Papa Thione ñoo bokk ne ko Wally teg loxo ñi nga xamante ni tamit ñoo ko nëbb Wally tere ko gis Wally nañ ko bàyyi mu giseeg Wally parce que Wally magam la yéen ñetti jigéen ngeen woon lan moo indi seen tàggali ko. ñetti jigéen yuy woy wala ñetti jigéen yuy fecc. ñetti jigéen yuy fecc wala yuy ànd yow Thiané ak ki nga xamante ni mi ngi Italie. waa man Thiané Fandoy waaw ñoo doon ànd di géej di dem programme lu ci bari ak ñeneen may nuy fecckat yëpp ak waa turu mercredi. est-ce que diggante bi mi ngi neex ba léegi. waa diggante bi macha allah xuloowuñu xeexuñu sànnante wuñu vocal defantuñu li fi xew wax dëgg yàlla jàmm ngi am. d'accord. yàlla continuer waaye may nuyu Fandoy sama doomu ndey sama xarit caatu meen ña nga borom Italie ndoy maali maram ndoy ñëw na tey léegi la ma yee ci kaw lal dama doon dem ci Fandoy de ngeen dajeek man kon du ngeen ma fi fekk sama waa jooju nga fan nii tubaarkalla daa ànd ak man te dara ñaawul bëgg ma nekk sama seex di sama xarit Fandoy ñëw na jóge Italie tey caatu meen ña nga falaa jëm ni bu ngeen génnee falaa doon dem sama waa ji ñëw na wéetatuma de. d'accord Fandoy ñu ngi lay nuyu tamit di la bëggee bu baax borom Italie loo am bokk nga ko say mbokk ak say am di jàmm nekk Italie di def ay don di may xaalis di may ay lekk yu bëri macha allah borom Italie li nga am jëloo ko rek dënk ko yamale ko sa mbokk wala yow kase mais da nga ko partage ak àdduna wërngal képp ñu ngi lay nuyu dégg nañu nag jóge nga Italie ñëw authentique prod incha allahu taala dina ñëw sa kër seet si la parce que dégg nañu am na ay bagages yu doy waar yoo xamante ni da nga kaa war a sulli ay mbóot nga wax ko Sénégal jaar fa xar ñaar mais loolu nag est-ce que gars yi dinañ la ko nangu bàyyi pour nga def ko loolu moo ñuy dese wóor fi ñu war a tëjee mooy sa doomu nday Thiané woote le 5 janvier fi nga xamante ni mooy ñaari Baye Fall di def programme am dégguñu ci Aminta Ndiaye te yéen ñaar ay doomu nday ngeen lan la problème dafa am. non benn problème amul te programme bi day neex Thiané bu defee day neex yaay Zéli Seydou Ousmane bu defee day neex. mais lu tax boobu léegi dégguñu ci Aminta Ndiaye bruit bi xaw naa bëri tuuti de sa digganteeg Thiané lan la. yéegu ma ko de man nag fan yii dama nekkoon tournée tubaarkàlla fi nga xamante ne nii mooy Nestlé Sénégal dañ ma jëloon ma def tournée. yaa ngi def pub nañ ci laa nekkoon nañ fay. ci laa nekkoon macha allah ñu def man nu aj ma ca kaw tubaarkàlla bi may def studio sama morceau boobu ma defal Wally foofu laa jóge woon ñoo ma yoroon ma tourné ak ñoom ma jóge Kaolack rek xam nga macha allah bu ñu lay tëral ci lal yu nooy di la fay xaar su bari ngay wéet yow dong di la jox lekk yu neex da ngay xalaat moo tax ma xalaat def morceau boobu. d'accord tey fi ñuy tëjee mooy Aminta Ndiaye jamono jii nii gars yu bëri nee na coow li dafa bëri yaa tey Sénégal nee nañu bëggoon nañu xam kan mooy fëgg. waa kii fëgg macha allah doomu géwal la waaye fëggam dafa tuuti de bu daajul bunt bii fëgg dugg bu daajul bunt bii. authentique nee na nga bàyyi ko mu fëgg. dama ne bu daajul bunt bii na keneen ñëw fëgg. mais ak seddaay bii nii Aminta Ndiaye nan la ko nar a dundee nga war a boyal sa ànd def si tuuti cuuraay laal sa tuuti parfum taal sa musique ngay déglu sa bopp di kontaan te gisoo benn góor boo xamante ni jamono jii nii mi ngi fëgg porte bi lan la lay def. toujours damay pare boo duggee ci néeg bi fekk fa cuuraay fekk fa ànd fekk fa macha allah yu baax yi ma teg
doomu géwal laa. parce que sànq si biir waxtaan ñu ngi waxtaan nga naan ma sama néeg bi tey cuuraayu 4 appuis laa si def ak cuuraayu keccax mais loolu mooy lan. 4 appuis mooy salaamaaleykum boo nee salaamaaleykum doo toog ci fauteuil da ngay def 4 appuis boo nee salaamaaleykum doo toog ci fauteuil da ngay 4 appuis. xam nga 4 appuis kenn du ko fi jëlee te ku lay rokkos ba ngay raam moo la mën te boo duggee ma rokkos la ba ngay raam. kan ngay rokkos. authentique du yaa ko engagé pour mu ñëw nee ko mu ñëw xam dootu ko defati. mbaa xam nga ni li nga wax ni dana yëngal Sénégal. moo bu yëngoo dafa war a yëngu Faramareen du sàjjee du yëngu boo xëyee du neex da ngay foo. ñu gis nag jamono jii nii ak lépp lu nu mën a wax xam nañ ni artistes yi dafa mel ne dañuy jaay seen bopp ñii bu ñuy fecc dañuy takk fer yu bëri lu àndul ak sunu aada def ay kiwisaar ñi nga xamante ne dañuy bëtt seen jumbax ñii seen bakkan ñii seen tuñ comme ni nga def lan ngeen si jublu lii nii gars yi nee nañ ay appel la. non loolu dañuy ambiance rek ndax Kole Mbassé ko fi daax sama rakk la léegi mu ñëw fi mu ne dafa zéej ji boo leen xefee sax mu fekk si leen fi léegi Kole boo leen fexee mu ñëw léegi de. ñi bëtt làmmiñ nag la. ñi bëtt làmmiñ nee nañu appel la maanaam dañoo bëgg woo góor ñi ak takk seen suufu tànk yi ay genre caq yooyu noonu. xam nga jigéen li ma ci xalaat mooy jigéen du doyal lu mu dégg ne da koy taaral rek da koy jëndi def ko ci yaramam man daal loolu laa ko xalaatee. néegu célibataire bu jigéen nga yaakaar nan la war a mën a taaroo ak yu neex yi ñu ciy def nan nga koy décortiquer ñiy seetaan ak authentique xam naa ne buy jeex muy fëgg. ndax célibataire macha allah dafa war a set nag di def ci boppam yu baax yu rafet yu jekk ndax ku ne salaamaaleykum doo bëgg a dem da ngay far toog waaye ku ne salaamaaleykum fekk la nga ënn forox di xeeñ ñatatu si mbara mbaa ngay xeeñ keccax lan la lay doyee jigéen day xajam di xeeñ lu baax lu neex tubaarkàlla ku ko gis bëgg ko sopp ko xale bu góor bu waax ba dugg sa bi nekk nga 4 appuis ko bu génnee daray raam te ki la rokkos ba ngay raam moo la mën ku dugg boo génnee da ngay raam. yow ku dugg sa néeg bu génnee raam. ku dugg boo génnee da ngay raam. foo teg loolu 4 appuis. foo teg loolu. Aminta Ndiaye Seck borom buubum say da ngaa dof. ñëw da ngaa nekk jigéen joo xamante ne da ngaa mën lu góor mënul wala. waa bàyyi ma waaye man tubaarkàlla macha allah maay Sénégal li ma mën bari na lépp. yéen a ko déggandoo nag kontaan nañu bu baax suñu xol sedd na léppay ñëpp lu ne ku ne ngi si waaw mais voilà li ma la fàtte laaj mooy Abdou mi nga xamante ni voilà li ma la fàtte laaj mooy Abdou mi nga xamante ni mi ngi fii di def lu doy waar ak ki nga xamante ni mooy Kole Bass aussi mi ngay woo noonu waaw Kole Bass dama xamul nag lan la nekk ci yow macha allah taaru na comme ni nga taaroo mais xam nga ni émission bi buy jeex ngay am jëkkër. déedéet kay. Waly dina la wuy si Mbaye si Ndiaye dina la wuy si Benjamin dina la wuy si te dina am ku fëgg nag. ñooñu rek laa gën a soxla est-ce que Benjamin du fëgg. mais ñaata ngay laaj ñaata. yee sama jëkkër xol jooju ah. ñaata ngay laaj. ñaata laay laaj. lu tax ngeen di tudd ay millions ñaata ngay laaj. non man laaju may million nag xam nga lu may laaj. sànq si suuf bu ñuy waxtaan avant caméra yi di tàq nee nga ma 5 millions ak oto. xam nga lu may laaj man. ku ma dëkkal dëkkoo ma téye ma respecté ma jox ma cër xam may kan di ma nenga. loolu boo ko waxee man mii sax damay ñëw bul wax loolu nag ca yow kii bi day caane. loolu rek laay laaj. gars yi gëj nañ dégg sa voix nga war leen may lu neex ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci aar bi nee nañ da nga kaa mën artistes yu bëri ñu ngi leen di coow yaa leen dàq woy mais yëkkatil ma tuuti rek borom jëmbe yaa ngi nii Abdou ngi nii sama ginnaaw da baax Malick yor tamit li nga xamante ni mooy bongo bi kuy bongo ci Sénégal da lay tàggu loo may ci lu neex ci at bu bees bi nga xamante ni 2024 dugg nañ ci di ñaan yàlla naataange xéewal lépp lu waaye di sumb rek mu yomb lool Aminta Ndiaye bum saye loo koy neexalee. dama naan salaamaaleykum gan ñëw na nee leen ko bismillah waay nuyoo Faramareen dafay nuyoo ndeysaan waay nuyoo bilaay damay nuyoo ah bon xoolal da ngeen a sob tabari man du ngeen laaj Aminta Ndiaye mii mën a def maa ko xëmpiir ñoo bokk benn maam te deret ji benn la wula xari ndombo jàgga xari ndombo démb marigo mar babu xale bi ci mareen du yegsi na waa mareen dañuy bégee bilaay waa mareen dañuy bégee xoolal diggéen faraak diggéen farandeela coolaa nga mareen toog tànk dina dox nëpp dina dégg ba dina gis waaye li ba di gis bu ko lamin doon dox kon lépp leer jaan la ca ba muy leer bilaay jaan la ca ba muy leer
faal mu tàccu li nii Ngoné Diabalay woo fekk li nii Ngoné yaa ma jàppale yaa ma teg loxo te va soog ma demba yaa ma jàppale Aziz sama waaji yaa ma teg loxo Ndey Soxna Njaay ndey bi nga jàppee ba tey ba woo Marema borom Marok xoolal yu ni na ma ay yére tàccu li nii fan ndooy nooy maari maram ndooy ñëw na andaale sëri ci yem jox bumbum saye lii de leer na ma waay nuyoo Njaay dafay nuyoo bon xoolal ma yegsi waay si ma yegsee fu may toog wax ndey njilaan du sama waay la moo sali la ba sama waay ji ba do sëy yaaram bi xofo ture nuyu naa la danga ni géej waay di def lu baax di nuyu naa la seega mbay sama mag di bilay seega bu ci génne sa bopp ci nga tubaarkalla masalla xoolal libi ngelaw li la Ibi Joy nuyu naa la nuyu naa Bekaay Fatou Mari Thiam sama doomi baay Ndey Fatou Seck nuyu naa la Nabou Sarr nuyu naa la borom Hollande xoolal yaayi Aram Kase Kolle Mbaas mooy sa yaay Ibu Jeey ba mu neex ma kenn du ma dee sama góor la waaye lay naar bàyyi ami Kolle mu ndaw bàyyi Ngoné Diaba Seck Mariasine ba may kilib yaagaaw ci man jox nga ma yére jox nga ma dal jox ma xaas su bari lay la li ma sol tubaarkàlla laaj leen ma ku ma ko solal Ndey ñang du moo ma solal Ndey ñang moo ma solal mag Yaasin waaye Kolle Mbaas maa Yaasin may si bigi sama rakk ji moo ma solal ngin fara maariyeen billaay wallaay maa am jàppale xoolal maa am jàppale ci sama famille xoolal ci samay rakk Abdou Fall sama doom ji ne ma naam ne ci sama wet Ba Jabel bu ñëwee mu neex Seex bi bu ñëwee mu neex xoolal oho Abdou Fall maa am jàppale ba do sëy góoru Xafoor Touré tubaarkalla masalla waayu Xafoor ngeen jàppale ma Xafoor Touré bilaay Xafoor maa ngi lay woo Kolle Mbaas dafa yegsi dafa seeji woon te ñëw na Kolle nga yegsi Kolle lii la na ci la Kolle bii banati la waa Faramareen dañuy bége wuy Faramareen dañuy bége Kolle Faramareen dañuy bége wuy yoo tourneel Kolle Mbaas daa seeji woon nuyoo waa lii mbaa jàmm la Kolle demal toog foo jóge nii yóbbuwaat ko nee na nga yóbbuwaat ko Kolle nga yegsi doomi Ami Mbay sama yaay ji Kolle nga yegsi may doomi Fanjaay Gey li la yàlla dogal may doomi Ndey Caat borom Parcelles Kolle nga yegsi wuyoo Kolle Mbaas way doxalal kon doxalal yaay rox nuyu naa la Siri Bay Balla Ndey Ami nuyu naa la Siri Bay Mara sama waay la mooy sama xarit wuy Bay Mara tàcculin lii bàyyi ma maa la sax mooy sama waay fikilin lii problème am na ñu tëj waa jeex na Wally sunu frère la bu baax si ñun lépp loo ko wax mu taxaw si bu xanaa mu bañ see jot mais bu si jotee dina am lu mu si def ndax man saa bu ma xewlee dara sax su ma ko waxee mu dugal si loxoom génn xaalis jox ma bu ñu demee këram mu teroon jël xaalis jox ni kon kooku amul dara looy wax si moom li di ko ñaanal si li mu nekk yàlla lafal ko cat
yow acca tëjal mu jeex. tubaarkàlla moo tax laay naa dama soxla waale yow tamit yónni naa la nga wool ma ko beneen a ngi noonu. may gërëm ki nga xamante ni mooy Médoune Soumaré jàpp ci sama carrière bu baax a baax Médoune maa ngi lay jaal bu baax a baax Médoune Soumaré yow dag maa téye jàpp ci sama carrière di gërëm ki nga xamante ni nag ndax bi may clip dafa am koo xam ne dama ko waxul te jël na ay yére jox ma sol muy Ramatoulaye Seck doomu Mor Dior Seck kooku ñoo bokk baay Mor Dior mooy jigéeni Sénégal dëgg-dëgg jàmba ngeen bu góor ñi xëyee gontu ngeen ma nga États-Unis may nuyu ñëpp di gërëm ñëpp sama xarit Mami Jeeju sama jeeg bi di gërëm ñëpp macha allah di sant ñëpp di gërëm ki nga xamante ni nii macha allah ma nga fee ca Espagne muy sama rak di Ndey Cooni Seck di sant ñëpp dina ma dalal dina ma ni solal li dina ma ni rangaleel Ndey Soxna Njaay yaay roq sant ñëpp gërëm ñëpp di gërëm sama waa kër di gërëm caat nag ma ca parcelle mi may fay xaas bu bari bi caat gërëm naa la merci beaucoup jërëjëfati kon nag seen émission li ci biir artiste li ci biir musique ki nga xamante ni mooy Aminta Ndiaye Boum Boum Saye di rakk ci Wally seen ñaari papa yi bokk moom lañ seet si woon gis ngeen jaajëfal nañ bu baax waa kër gi ndax biñ ñëwee papam yaatal nañu yaayam yaatal nañu vraiment ñu nekk ay nit ñu bëgg mbokk vraiment Faramareen daal ñëpp benn loon ci kaw ci kanam ci lu baax di gërëm bu baax a baax Abdou borom bongo kuy bongo fii ci Sénégal da lay tàggu di ñaan yàlla yóbbul extérieur ngay def ay tournée ak borom jëmbi bi waaye Collé tamit kenn du moom macha allah laf cat lëmbal na fi lu neex loo xam ne xam naa ne sama anniversaire bientôt incha allah bu ñëwee moom moo koy fecc waaye madame Fall moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Fall Njaga Yaaram Aminta kontaan naa yaa xam li nga bëgg ci art bi yàlla na la ko yàlla defal beneen émission ak beneen artiste authentique prod ci wàllu cadrage bi ci réalisation bi DJ Thiat Show l'animateur du peuple bu waxee mu neex bu ñëwul xale yi laajte ko waaye bu sàjjee rek Sénégal kontaan jaa ngeen jëf